ko pour mën ko. Babacar lundi ñi ngi jëm ci benn journée kon bu xaw a spécial au moment où la Cour suprême l'agence judiciaire de l'État les avocats de Barthélemy ña nga fay daje war a waxtaane ba xam est-ce que préfet am na droit wala boog mën na convoquer le conseil municipal pour remplacer Barthélemy Diaz mais moment boobu dina fekk préfet toog mairie bu Dakar pour ñuy élection. Je ne pense pas parce que décision bi lu mu tudd Barthélemy Diaz attaqué du la convocation de cette assemblée générale. xoolal décision convocation conseil municipal. non loolu la non. xoolal décision bu mu attaqué. décembre 2024. décision bu mu attaqué mooy. xoolal kii bi xoolal kii bi jubóo léegi. xoolal kii bi. mooy ba ñuy constater sa démission voilà en tant que kii. xoolal document mi ngi allez-y kii Pape demal. alors donc décision boobu le Barthélemy attaqué mooy décision bi nga xamante ni moo constaté la démission du maire de Dakar. moom moo ko rendre aussi lu mu tudd moo tax mu perdre li nga xamante ni mooy maire conseil municipal voilà décision boobu la Barthélemy Diaz attaqué. moom la attaqué nii. oui. nii. oui moom moo nekk si kii bi xoolal document bi daam. mon frère damay bañ nga juum. Barthélemy Diaz a attaqué la décision du préfet qui a constaté sa démission en janvier 2025 loolu moom c'est clair. loolu moo am problème. mais bii yoon li mu attaqué c'est la décision du préfet d'exécuter maintenant l'exécution xoolal. Autorisons non. la signification à bref délai de la requête aux fins de suspension de l'exécution de la décision aux fins tubaab la nag tubaab bu leer la. mon frère. la signification. léegi daal bàyyil Pape mu àggale. à bref délai de la requête aux fins de suspension. après bàyyil Pape mu àggale ba pare. d'accord de l'exécution de la décision. aywa moom exécution décision mooy la. daam may ñu rek comprendre foofu xam nga mooy exécution décision. mooy le préfet qui convoque le collège électoral. pour que le conseil municipal mun a fal keneen c'est ça dafa bëgg a exécuter. la décision bàyyi ko mu wax mais li nga wax noonu la requête ne porte pas sur la décision de constatation de la démission de Barthélemy Diaz en janvier. c'est pas ça. alors léegi ñaar requête la ñaar requête je lis le texte entièrement. comme ça ñu dama ci autorisation rek. non je lis entièrement. mu ne nous Aïssatou Diallo Ba conseiller délégué par le premier président de la Cour suprême vu la requête reçue le 21 août 2025 au greffe central et les pièces à l'appui vu les articles 83 et suivants de la loi organique numéro 2017-09 du 17 janvier 2017 sur la Cour suprême modifiée par la loi organique numéro 2022-16 du 23 mai 2022 autorisons la signification à bref délai de la requête aux fins de suspension de l'exécution de la décision numéro 3925 barre P barre D barre DK barre AP du 31 décembre 2024 du préfet du département de Dakar portant déclaration de démission de mandat de conseiller municipal de la ville de Dakar. Disons que l'affaire sera débattue à l'audience du 25 août 2025 à 9h00. Disons qu'il nous en sera référé en cas de difficulté. C'est clair. Voilà. Ban date nga lire Moustapha 2024. Ban date nga lire requête du 21 août 2025. portant sur portant quoi là sur l'exécution de la décision. Continue de la décision de la décision du 11 décembre 2024 du préfet du département de Dakar. L'exécution de la décision portant déclaration de démission de mandat de conseiller municipal de la ville de Dakar. Alors pour ñu ñuy seetaan requête bi mi ngi porté ci décision bi nga xamante ni préfet jël na ko en décembre constatant Dame, s'il vous plaît. Non, je te dis. Dame. Non, il n'a pas compris. Dame, il n'a pas compris. Il n'a pas compris. Après, nga expliquer. Allez-y, très bien, voilà. Bon, d'accord. yaakaar naa soxla sax ñuy comprendre nañu lire rek nañu jël document bi ñu lire ko. L'exécution la comprendre. Alors
ñoom lu mu tudd Barthélémy Dias dafa def requête boo xamante ni da koy yóbbu ci Cour suprême. Cour suprême nii requête bi mu jot autorisons la signification à bref délai de la requête aux fins de suspension de l'exécution de la décision maanaam ñoom dañ jot requête boo xamante ni kii day demander ñu suspendre li nga xamante ne mooy décision bi nga xamante ni jóge na ci préfet bi le ñaata le 11 décembre 2024. loolu nañu bind fii yaakaar naa xëy na dafa yor beneen document. non c'est pas ça yow yaa am problème de compréhension. Dame s'il vous plaît. c'est pas ça pour qu'on yàlla xam nañ c'est pas ça. Dame pour que ma. te lundi ngay xam lundi lay xam ni c'est pas ça. Dame pour que ma comprendre. yow ma comprendre pas ma comprendre ñii seet comprendre il faut nga déglu ko ba mu pare. alors léegi loolu comme lu muy indi comme conséquence xam nga droit ay termes la bu ñu ñëwee nous autorisons la signification ça veut dire que le juge dafay accepter la demande de suspension donc li nga xamante ne mooy conseil municipal bi ñun dañ koy réunir mënut a am parce que bu ñu suspendre li nga xamante ne moom mooy décision préfet bi lépp lu ciy découlé dañ koy suspendre d'accord loolu jarul sax débat jour yi ñi ngi suñu kanam dañuy kii maintenant li si war a jàngat politiquement mooy tey Barthélémy Dias moom mooy maire de Dakar maire sortant seen lu mu tudd coalition bi yaakaar naa ñooy majoritaire ci conseil bi alors bu ñu demee bay def ay manœuvres dilatoires xam ne lii dañ koy mën nañ ko dàq mais mënuñu ko kii mënuñu ko lu mu tudd mënuñu ko tere c'est parce que ñoom bien que ñu nekk majoritaire amatuñu confiance ci li nga xamante ne mooy seen ay conseils parce que ñoom ils sont deux camps maintenant effectivement léegi Barth nekkatul ak Khalifa mais jàpp nañu ni merci kii Barka kii ko da ngay yéeg wàccal ba ci kii bi est-ce que bii la sax. non ok moom kii bi la indi. directement mooy kii wu Barthélémy Dias bi. requête bu mu def. alors li ma doon wax mooy que tey bien que ñoom seen coalition boobu taxawu Sénégal bu ma juumul. ñoom ñu war a nekk majoritaire ci conseil yi. ñoo fa majoritaire voilà ñoom ñoo majoritaire ci conseil yi. sauf que taxawu maintenant y a Sénégal bi ñu bokk. qui est né de ça effectivement voilà qui est né des flancs de taxawu. léegi Barthélémy Dias xamatul. ban position la conseil yi di am est-ce que dañuy ànd ak moom. ci choix bi nga xamante ne da koy jël ci benn candidat wala dañuy ànd ak Khalifa Sall parce que d'autant plus que depuis que Khalifa Sall nekkatul maire les gens disent que ni Khalifa Sall bien que nekkul maire moom moo nekk ci ginnaaw daam bi nga xamante ne moom moo remplacé ki nga xamante ni moom mooy ku mel ne Bamba Fall sax dem ne su Ngoné Mbengue nekkee candidat moom du nekk candidat ça veut dire ça ñu bëri dañu ni bu keneen ku dul Ngoné bu nekkee candidat rek ñoom dañuy taxaw ni ay candidat ne léegi loolu li muy wane que mooy actuellement ñoom dañu ragal parce que boo demee bay def ay manœuvres dilatoires nga ni lii nii mën na am tey waaye du am tey dama koy fexe ba dàq ko 3 mois wala 2 mois wala 1 mois ci kanam c'est parce que en réalité yow say force yooyu noonu wóolootoo ko te man jàpp naa ni loolu moo si jar a jàngat politiquement mais le reste ñu def ko août bi wala ñu def ko septembre c'est du même au pareil parce que lii mënut a ñàkk lii moom décision bu amee moom kon yow yaakaaroo benn yoon ne Cour suprême mën na ne préfet amul woon droit révoquer Barthélémy ni ñëwaat. non mun amul def violé wul benn texte. d'accord parce que texte bi moo ni bu amee benn conseil bu constaté que nii lii moom dafa def lu constaté. conseil bi moo ñëw ni diw mii de dañ ko condamnation bu définitive donc texte bi lii la wax ci lii préfet bi ñëw constaté. préfet bi ñëkk nañ ko saisir am na benn conseil bu ko saisiroon ni ko pour mu woote li nga xamante ni moom mooy conseil pour ñu jéem a remplacer ki nga xamante ne mooy maire bi. préfet bi bañ a yëngatu c'est le ministre bi doo koy jël ay responsabilités parce que ministre bi moom moo leen ñoom ñëpp ministre des collectivités territoriales moo leen jiite ñoom ñëpp bu demee ba gis ne kat am na blocage wala blocage mi ngi waaj a am mais day jël ay responsabilités mais préfet bi bu ñu ko tegoon ci yoon rek moom dafa doon topp li nga xamante ne mooy directive bon li conseil bi demandé woon quoi li man jàpp naa ni jarul naan am na ndam ak ñàkk na am ndam parce que du lenn manœuvre dilatoire la rek dina si gagné peut-être quelques jours mais quelques jours yëpp lu mu siy gagné du ko jëriñ dara parce que finalement duñ ko delloo si waat ci maire loolu mënu nekk condamnation bu définitivement boo xasee ba am mënootoo delloo ci maire Dakar Pape Sané nga ne non li ma doon bëgg a dëggal ci par rapport ak li Pape Matar wax en fait soo